aleykum salaam ba am ngeen jàmm rek waa démb baa xol yi féex na ah ma ne démb baa xol yi féex na bañ bëre bëgg bëre wallaay di ngeen bëre sëgg bëre moom di ngeen ko def mënu leen fee nekka ka leen bëgg a jaaxal la ngeen bëgg kaa éliminer si ay tappale ak ay caaxaan waaye di ngeen xam ne yàlla suñu borom moom dalay bàyyi nga nekk ci say pexe ba nga yaakaar na yaasi ne mu indi pexeem xam ngeen démb li am kenn xaaru ko woon ndeysaan kenn xaaru ko woon ay yàllaay karim azza wa jalla fu mu nekk nii nag xëj na peut-être yéen a ngi xalaat yeneen i pexe ba dégg na ma sax def ngeen li say lu mu tudditi waay nan lañ kaa tudditi waay réunion d'urgence si li ma dégg ba fekkee ne dëgg la ak lu mënta xew rek daal ak la mënta xew wallaay c'est trop tard maanaam yàlla moo dogal seeni pexe jeex na seeni pexe yàlla moo dogal jeex na